asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Bamboul loolu ñu leen koy defal en wolof. vidéo tamit nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la courrier AdSense heure bu ñu dañ ciy def mooy vidéo courrier yi nag mooy premier courrier yi ñëw ci système bu bees bi ñu def remplacer ko système courrier bi noonu jaar parcelle xam ngeen jafe-jafe yi jàppoon xam ngeen voilà ñoom système bu bees bu ñu def lii nag mooy premier courrier yu si léegi bu ñu ko joxee ba pare waxee courrier yi ñëw ba pare di leen ñëw ci réutilisation def ci tuuti waxtaan parce que ñu bari dañuy demander monétisation YouTube rejeté leen defal leen réutilisation de contenu réutilisé wala ñu bari ñoom dañoo monétiser woon jékki-jékki rek YouTube démonétiser leen ndax ne la réutilisation contenu réutilisé te loolu nag ñi mu dal ñoo ko war xam dafa lay démoraliser quoi baaxul ngay monétiser jékki-jékki démonétiser la ndax réutilisation contenu boo dëgërul torop yor mental bu baax a baax boo moytu rek weer boobu doo liggéey normal voilà doo liggéey normal parce que daf lay mel ni daal dañu la ëpp ndox mu seet voilà te loolu ñu bëri tam dañuy fi erreur dañ lay démonétiser ñu décourager te déedéet bu ñu la démonétiser da ngay régler problème bi noonu la voilà mais doo décourager voilà parce que décourager bu baaxul ci leen mais malheureusement nag doomu aadama la loo xam ne bu ñëwee rek assommé ko nii pour mu décourager lu yomb la war yàlla nañ ci yàlla musal dina ñëw nag léegi wax ci réutilisation bi ginnaaw ba ñu waxee courrier yi fi jot a ñëw courrier bi si jiitu Aliou Sow la Aliou Sow courrier am ñëw na mu xam ko Bàcci Seck compte bi dama maa koy validé sax Bàcci Seck ak Maam Góor Saama sa courrier ñëw na ak Serigne Fallou Diop sa courrier ñëw na Mariama Koulibaly sa courrier ñëw na ak Mamadou Kane tamit sa courrier ñëw na bi nga defoon ci système bu bees bi ak Papa Mbodj Gueye sa courrier ñëw na Moussa Ndiaye tamit sa courrier ñëw na yi mooy courrier AdSense yi nga xam ni moo fi jot a ñëw ñi nga xam ni seen courrier yi mooy ñëw mooy ñi nga xam ne utiliser nañ système bu bees bi ñu joxe kuy seetaan vidéo bi tam da nga am problème courrier AdSense c'est très simple maanaam da ngay ñuy envoyé WhatsApp dinañ la envoyé vidéo yi nga war a seetaan xam ni nga war a def wala ñu expliqué ko ci audio parce que méthode bi duñ ko defuñu ko ci vidéo publique dañ ko def ci ay vidéo yi ñu def ko non répertorié maanaam kenn du ko mën a gis ci YouTube mais boo ñu envoyé message dinañ la envoyé vidéo nga seetaan ko xam lan nga war a remplir pour say courrier mën a ñëw ci man nii nga mën si jot waaw parce que courrier fi ñu ko doon jaar muy poste passé comme ni nga ko xamee dañ ci day jafe-jafe waaw donte nag duñ ci revenir parce que dañ ko pare léegi li ñëw ci réutilisation contenu muy ñaar soit ñu def la réutilisation bloqué la parce que da nga doon demandé première fois YouTube ne la non du la accepté parce que da nga réutiliser wala nga doon monétiser YouTube démonétiser la ndax réutilisation li koy waral nag ñu si bëri bu ñu leen ko defee dañaa non pourtant man YouTube si amul ma benn réclamation YouTube signalé wu ma dara loolu bu njëkk ba la woon bu njëkk ba vidéo yi ngay dugal su amul benn réclamation YouTube da ngay accepté voilà noonu la doon defee même donte da ngay copier ay vidéo jàmbur benn soo amul réclamation day accepté YouTube dem ba yàgg dugal réutilisation mooy nanguwuñu nga dugal ay vidéo yoo xam daa am ci YouTube ba pare ak nu mu mënti vidéo yi léeg-léeg nga gis ko ne la non man vidéo jëlewu ma ko YouTube maa ngi ko jëlee Facebook wala maa ngi ko jëlee TikTok la audio TikTok la maa ko monté wala maa ngi ko jëlee kii nu mu tuddi Instagram des fois sax nit la noonu dañ ma kaa envoyé kii bi Telegram voilà loolu yëpp amu ci importance YouTube moom li muy xool mooy yow li nga dugal ndax moom gis na ko ci biir YouTube parce que su fekkee man tey dafa am koy def ay audio ci benn groupe WhatsApp ma koy jël di ko monté vidéo di dugal fekk na audio yi tam am na keneen ku koy jël di ko monté di dugal te seen monétisé léegi YouTube day bàyyi noonu man su ma demee ba lancer monétisation YouTube ne woon non sa vidéo yi réutilisation da ngaa utiliser ci YouTube mu jaaxal ma parce que ay audio WhatsApp laa jël ci benn groupe di ko monté di dugal fekk am na ku la ko njëkk jël di ko monté di dugal foofu la problème bi di posé foofu loo mën a jël ci internet rek ñoom li ñuy xool mooy ndax li nga jël dañ koy méngale li base de données bi ñu am ci YouTube milliards yi vidéo yi am ci YouTube benn vidéo boo dugal YouTube day examiner milliards vidéo yi ci YouTube ndax sa vidéo bi am na benn ci yooyu bu mu copie am déet wala boo xam ne dañoo identique teg voilà su ko détecté rek jàpp ne daa utiliser lu am ci YouTube même boo ko deful système bi noonu lay fonctionner léegi su ko defee nag léegi mun la su fekkee nag pourcentage bi dafa xaw a élevé parce que ñoom waxuñu pourcentage bi ñaata la comme ni ñuy def rek lu bari duñ ci informer exact bu nga xam lan la dañ lay bàyyi ci diggante bi maanaam diggante weex ak ñuul diggante naat yooyu daal weex ak ñuul
nga ne boo nee ñuul la ñu ne noonu weex na nga ne weex na ñu ne noonu ñuul la noonu lañ koy def voilà parce que suñu waxoon ñoom ne toléré nañ ba pourcentage sangam si réutilisation nit ñi mën xam fi ñu dul ba ligne rouge bi duñ ko jéggi mais non yow doo xam bu leen neexee tey ñun la 10% la ñu autorisé bu leen nee ñu la 50% l'essentiel boo demandé ñu rejeté la ndax réutilisation day la bindal ne la un grand nombre lañ lay bindal ci sa ay vidéo mooy lim bu bari ci sa ay vidéo dafa nekk loo xam ne dañoo gis ni daa am ci YouTube wala dañ ko utiliser waat même boo ko soppal ñee def ci yeneen photo nangam mais ñoom détecté nañ te am nañ tam ay moyens yu xarañ pour détecter loolu détecter ay vidéo ndax dañ koo utiliser wala utiliser wuñ ko loolu am nañ copyright match su tool bi ak Content ID ñaari outils yu efficace yoo xamante ni pour ñu xarañ ay logiciels yu xarañ ci détecter loolu lañ voilà moo tax neexul la ci solution bi nga xam ñun indi woon nañ ko nag comme ni nga xam mooy YouTube solution formation boo xamante ni pour jàngal nit ñi lépp loo xam ne da nga kaa jël te yow produire ko nan nga ciy defee ay coppite ba boo ko dugalee YouTube jàpp ko lu bees ba du si indil ay problème loolu da am na formation bu ñu ci def boo xam ne ku ci bëgg am accès 12 000 francs nga jox pour mën ci participer loolu solution la ci pour ñu am dañuy lancer seen YouTube bañ am te defuñu seen propre vidéo te ba mucc ci loolu beneen solution bi mooy comme li ma wax ni def say propre vidéo su fekkee da nga ubbi seen YouTube nga bëgg a échapper ci réutilisation contenu 100% defal 100% sa yëfu bopp soo defee 100% sa yëfu bopp soo matalee 1000 abonnés 4000 heures boo ko jàllalee day mel lettre à la poste day jàll sama benn problème comprendre nga loolu mooy pour ñi nga xam ne dañuy commencer ay seen YouTube di ko doxal te monétiser ku ñu xamee ko noonu il faut ñu dugal seen yëfi bopp wala li ñuy modifier ñu modifier ko modification bu baax boo xam ne moo dëppoo ak jamono te loolu comme ni ñu ko waxee def nañ ci formation boo xam ne pour loolu la ñi nga xam nag léegi mu ñëw des ñi nga xam ne dañuy monétiser ñu dem ba yàgg YouTube démonétiser leen ndax réutilisation ñu si bëri mooy par exemple bi ñuy lancer demande monétisation YouTube day gis ni par exemple bu dee 100 vidéos moo nekk seen chaîne YouTube gis ni par exemple 90 vidéos yëpp dafa am originalité YouTube détecté wu ko fenn bu détecté peut-être ay ñeent juróom fukki vidéo fa lay yem YouTube accepté wala YouTube bañ a détecté dara sax am na ñoo xam ne seen contenu ñu jóore bi ñu monétiser 100% ñoo ko moom YouTube accepté ko sax benn problème voilà fii laa ni ñuy dem nag ngay dugal say vidéo bopp di coppati wala ay vidéo jàmm di dugal di jaxase di dugal di jël say bopp di dugal wala yi ngay dugal defoo ci modification yoo xamante ne mooy tax YouTube du ko mën a détecté YouTube di détecté nànk-nànk di gis ni yaa ngi def rédiger ba mu dem ba mooy ji benn instant bu jékki-jékki ne li nga copier daa bari démonétiser ne la dañoo gis ni maanaam léegi li nga copier utiliser waat ko dafa bari loolu toujours dafa bari rek lañ lay wax dafa bari bi nag 10% la wala comme ni ma koy sànq wala 20 wala 30 wala 60% ñoom waxuñu pourcentage dañ la rek daal vidéo yi ñu def da nga koy jël dafa bari mën nga sax yor seen YouTube boo xam dafa def 50 vidéo nga am ci benn vidéo courte boo xam ne da nga ko copier vidéo bi ëpp ci ay vues ñu def la réutilisation ne da li ko copier dafa bari parce que terme heure lañ koy calculer bu ñu xoolee ne vidéo bi nga dugal mu am par exemple 100 000 vues benn vidéo courte am 100 000 yeneen yëpp amee 1000 dem nekk 50 vidéo boobu yor heure yu bari bu ñu xool ay heure ak yeneen liñ cumulé moom moo leen ëpp ay heure loolu foofu la ñuy basé ne la lu bari ci say contenu dañ ko réutiliser et que foofu waxuñu terme BM mais terme heure de visionnage la ñuy calculer waaw moo tax dafa xaw a compliqué xaw a complexe voilà léegi li nga xam daal moo ciy solution bu efficace képp koo ci xamante ni monétiser nga sa chaîne li nga def ba monétiser nga maintenir ko respecté ko loolu mooy lan mooy maanaam coono bi nga doon ci vidéo bi nga koy dugal moo xam say vidéo bopp yooyu defar say propre production moo xam doon nga copier mais doon nga ci sonn di modifier boobu bu YouTube mënu ko détecté comme ni ñu jàngale ci formation bu YouTube solution bi nga continuer doon li ñu ne maanaam béy lam doon lekk ba am sikkim maanaam mën na cee continuer voilà bu bëggee gën a gudd fan comprendre nga waaye ñu bëri na loolu duñ ko def bu ñu xasee ñu accepter les monétisation dafay mel ni dañuy xaw am sentiment wu dañ leen a jox carte blanche maanaam léegi am nañ liberté wu di xaw a jàngale tuuti quoi te noonu YouTube day accepter monétisation day démonétiser du ko ñu accepter ak jeex na déedéet am ñoom tam dañuy foog ne boo duggee ci partenariat nekk partenaire bi monétiser nga jeex na c'est fini am ñoom duñu xam loolu la parce que bu ñu leen démonétiser dañuy jaaxle dafa day tekk si ñoom lu garaaw fekk boo duggee ci seen yi xool ko wala envoyé ma lee bañ envoyé nga xool seen bi yow da ngay gis c'est évident quoi li tax ñu démonétiser day nekk lu flagrant maanaam lu def fàngaaral voilà mais duñ ko xam dañuy defee nag biñ leen accepté jeex na loolu noonu léegi nag ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax defar sa propre contenu soo mënul defar sa propre contenu nga dugg si formation YouTube solution c'est pas compliqué voilà formation 12 000 francs nga ci fay benn yoon lañ koy fay à vie la
voilà bu ko defee dinañ la woon foofu ay astuces yu dëppoo jamono yoo xamante ni même boo yoree chaîne bu bees soo ko créé pour nga mën a gaaw atteindre 1000 abonnés 4000 heures dinañ la woon foofu nan ngay def boo matalee 1000 abonnés 4000 heures nan ngay def ba mën a sa demande de monétisation mën a jàll sa YouTube kale la nag ay réutilisation jàngale nañ ko foofu ak yeneen yoo xam ne ay astuces yoo xam ni duñu wax yàlla parce que toujours ay surprise la ñuy dugg si biir formation dañoo koy xam am na vidéo yu nekk formation yoo xam ni waxewuñ ko da ngay dugg ci biir soo ko découvrir noonu lay demee voilà parce que bëgguñu ko wax ni dugg fa ndax loolu kase parce que ñoo bëgg nit ñi fay dugg nekk ay vrai youtubeurs yu bëgg utiliser tey am jafe-jafe ci réutilisation ñu mën leen indil foofu solution voilà loolu ñu bàyyi ko xel bu baax lu am solo la mais li nekk mooy priorité mooy defar sa propre contenu parce que loolu ci long terme moo ëpp moo gën a wóor même bu dee def nañ formation yu solution bi pour réutilisation continue tam li may wax rek nit booy débuter peut-être ngay réutiliser parce que xëy na kii woo affaire dëgg-dëgg mais boo xasee nag ñu accepte la ci monétisation nag da ngay jël affaire au sérieux parce que bala ngay xam ni ñu monétiser la jël ko au sérieux baax nga jékki-jékki YouTube démonétiser foofu ngay xamee njariñu affaire bi parce que dañ lay da ngay monétiser fayeeku par weer yaa xam yaa ngi fayeeku 50 000 par weer yaa ngi fayeeku 100 000 yaa ngi fayeeku 300 000 yaa ngi fayeeku 500 yaa ngi fayeeku 1 million moo xam yëpp la youtubeur yi fayeeku yëpp voilà montant boo xalaat rek ñu ngi koy fayeeku léegi loolu ngay liggéey si sa chaîne di ko fayeeku chaque weer nga jékki-jékki benn weer rek xëy rek connecté YouTube ne la message démonétiser nañ la parce que voilà da nga respecté woon ay règles léegi nag après nga nekkaat fi war di supprimer ay vidéo wala di xool di defar te fii ak weer nga war a mën a envoyé waat te mën ngaa envoyé waat ñu rejeté waat ko voilà am ñoo xam ne day bu ñu leen xasee démonétiser dinañ toog ay ñeenti weer duñ mën monétiser te day metti parce que des fois ñoo xam ni seen programme yi dañ koy basé ci seen YouTube bi daal ku nekk sa liggéey mais ñu fàttali comme xas nga ko def sa liggéey bàyyi yu bari concentré wu ci YouTube bi da nga ko war a def liggéey tànn ceeb li ciy dugg ak li ci dul dugg da nga war a xool bu baax a baax voilà loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko wax ci réutilisation ñi nga xam ne ñi ngi yor seen chaîne di ko développé te matalaguñu ñu bàyyi xel 1000 abonnés 4000 baax na parce que mooy règle mooy condition yi tax nga mën a envoyer demande du condition yi tax nga mën a monétiser soo amee 1000 ñu am na xam ne dañuy des fois am na ku ma waxoon loolu dama man matal naa ba pare ma lancé ñu bañ te 1000 matal naa bi la wala matal 4000 heures moom dafa defe ne woon boo matalee 1000 abonnés 4000 heures da ngay monétiser fekk na loolu mooy apte nga pour envoyer demande ni ma ko mën a misaale daal mooy mi ngi mel ni par exemple tey président Macky Sall ne woon day def 3e candidature xam nga def 3e candidature conseil constitutionnel maanaam validé ko mbir la waane ndax dañ la voté nga nekk président loolu c'est autre chose du ko nekk candidat rek nekk président waaw loolu la soo amee 1000 abonnés candidat nga pour participer ci demande pour def monétisation mi ngi mel yaa ngi def BFM wala yaa ngi def bac et cetera yaa ngi def certificat d'études et cetera léegi def bi ngay def nag mooy participer nga yaa ngi def mais tekkiwul nii rek léegi dañ lay accepté bi mi ngi dépendre ci contenu yi nekk ci biir chaîne waaw vidéo yi ci la accepté bi dépendre mais 1000 abonnés 4000 heures moom apte nga pour léegi matal nga conditions yi pour demander mais accepté bi nag mi ngi dépendre ci vidéo yi loolu ñu bàyyi ko xel c'est très important te comme YouTube nekkatul affaire waa dugg si nekkul affaire réseaux sociaux comme ay TikTok ak yooyu quoi nga xam ni wala même TikTok sax bu dee peut-être ay Europe ak yooyu ñu ngi ci gagné xaalis tamit peut-être sérieux bi des na quoi voilà ay TikTok ay Facebook ak ay Instagram am na benn notoriété bu YouTube am boo xam ne amuñu ko YouTube business la entreprise la boo moo gën a sérieux yeneen réseau yooyu parce que réseau yooyu affaire maanaam partage ak gaaw tas say affaire ci la ci lañ gën a yëngu que mu nekk liggéey pur et dur donte nag boo xamee stratégie di nga ko mën a def liggéey tamit réseaux sociaux yooyu parce que am na ñoo xam ne xam nañ ko ñu ngi koy def voilà parce que mën nga ci jaare si système influence mën nga ci jaare après mu nekk tremplin waaw ñu intelligent dañ koy utiliser comme tremplin ñi nga xam tam dañuy def commerce mën nañ ko utiliser comme maanaam outil de propagande de marketing et de publicité waaw ay am côté boobu efficace na fa trop mais bu dee nag côté maanaam nekk mu nekk nga am si YouTube benn compte YouTube zéro ko mu nekk sa liggéey nga xam ne dugal ci ay contenu kese mooy nekk sa liggéey demoo fenn ñu lay fay nga def publicité demoo defi jaayoo benn marché jaayoo dara mais produire vidéo dugal ci biir YouTube weer dee nga fay yow loolu YouTube kese moo ko mën pour l'instant ko yeneen plateforme yi efficace suñ ci TikTok nag ñu ngi jéem a voilà góorgóorlu am footam boo xam ñu ngi koy joxe mais ba léegi des na melu comme YouTube moo tax yéen nekk si YouTube ngeen jël ko au sérieux te nag vidéo comme li ma waxoon rek gars yi nu ñu koy def ba muy gën a nekk réalité moom mooy dem mais amul tànki ginnaaw tànki kanam la am
adduna bi moo toll foofu voilà moo toll foo xamante ni technologie bi ak ni muy màggee ni muy doxee nii maanaam yaakaar naa ne tànk kanam la voilà dañ naan kenn mënut a arrêté géej gi ak say loxo loolu mooy technologie bi tamit évolution bi muy évoluer donte bëri na lu ciy ñuul waaye loo xam ne baaxu ci quoi utilisation bon lañ koy utiliser waaye nag kenn mënu ko arrêté ak say loxo parce que tamit voilà bëri ko ci descente montagne la rek voilà moom da nga si teg mu dem boo tegul ngay seetaan waaye day dem voilà loolu mooy li nga bëggoon nañ ko ci réutilisation ñu bàyyi ci xel bu baax li ñu koy tëjee nag mooy liste électorale yi ubbi na voilà politique ñu si seen bi nag dafa ñëw actualité mais tam dafa am loo xam ne tamit boo nekkee ci réew mu réew bu tolloo foo xam ne dafa laaj citoyen day jël ay décision da nga bokk ci ñuy jël décision yi da ngay jël décision soo ci jógee nag après nga mën a wax voilà mais nga boogee mel ni man yoroo carte électeur voté ji woo ba pare nekk di coow di wax ju bëri wax ju bëri coow lu bëri taal ay pono manifester marche baax na taal pono sax ba baaxul manifester ak yooyu marche moom baax na mais taal ay pono yàq moom dafa baaxul parce que dafa tout sax dama ko dafa baaxul nag waaw ku ko mën def baaxul mais manifester yooyu baax na waaye nag ut carte dam inscrit si liste yi ut carte électeur ki nga jàpp ni moo gën ci réew mi nga dem voté ko loolu farata waaw jeunes yëpp nañ ci bàyyi xel voilà jeunes yi ñuy suivre yëpp daal koo ci xam seetaan nga vidéo ba mu jeex ba nga egsi fii nga bàyyi ko xel bu baax su dee am nga 18 ans te amoon carte électeur demoon nga bindu ji ba élection ñëwee 2024 nga dem nga voté ki nga bëgg mu yor réew mi ci jàmm ak ci salaam te loolu citoyen bu ne da nga ko war a def loo xam ne sa devoir la waaw da nga ko war a def sa devoir kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërë ngeen jëf